sant kon nga xam tawfiq wadi xaadawul ilaamu xad abdayaaliya maaloo biyaamu Cheikh Babacar day saaf les 6 minutes de Serigne Babacar Diop di la nuyuwaat beneen yoon di la wax te dañuy ñëw ci li nga xam ne spécial muy néew kàttan bi ñu ko waxee da nga dégg ñu naan la tële am na ñoo xamante dañuy wax benn jamono muy tawat boo xamante daanaka ci góor ñi moo tax ñuy wax léeg-léeg sax nga dégg ñu ne jigéen sax day néew kàttan sëñ Babacar ñuy dugg ci ñaari mbir yooyu ndax question bi ma lay laaj dinañ góor day néew kàttan waaye jigéen tamit day néew kàttan ndax loolu da nga koy dëggal. waaw loolu am na xam nga boo déggee ñu wax rigidité mooy jigéen boo xam ne yëpp bànneex ndax fu ne ni góor ñi rek ñooy faju te li dal góor ba muy faju ci wàllu sëy day dal jigéen ñu bëri dañuy tële duñ ko góor parce que buñ am na góor ñoo xam ne am nañ jabar xam ne ñu am feebar boobu ñu wax rigidité maanaam du ñu tooy du ñu am envie du ñu yëg dara léegi nag bu fekkee góor dafa ànd ak ñoom mën na cee nekk ba sonn ñoom fu ñu nekk duñu yëg dara bu ko defee dañ naan ko góor ki yow yaa feebar fekk na ñoom ñoo feebar loolu la ñuy wax rigidité bu dee ci jigéen bu dee ci góor ñu koy wax dysfonctionnement érectile mooy loo xam ne dafa war a fonctionner te fonctionné wul muy érection boo xam ne fonctionné wul nit ki war a yëg boppam mu yéex xam ne fu mu war a yëgee boppam mën a def ba dépassé mu door ko yëg wala fu mu koy yëgee rek fa lay daanoo xam nga su muy yëgee ne am na érection rek ci awra bi jógee fa lay daanoo am na lu ñuy wax éjaculation prématurée am na lu ñuy wax éjaculation précoce éjaculation prématurée avant rapport la moom nit ki sax du jotagul pénétrer am na góor ñu mu dal éjaculation précoce. loolu feebar la ban façon feebar la boobu la plupart loolu parce que tam ñu ci bëri loolu jaaxal na leen. waaw bu dee éjaculation prématurée moom day am feebar yoo xam ne mën na ko causé day am feebar yoo xam ne mën na ko causé lu mel ne am na ñoo xam ne dañuy am drépanocytose mu créé ci ñoom am ñoo xam ne yàgg masturbé wu masturbation bu waaw fooyee sa bopp bu bëri moo leen ko def am ñoo xam ne siti bu yàgg ci ñoom am ñoo xam ne dañu am tension am ñoo xam ne diabète yooyu yëpp daf koy waral waaw yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne wala ay affaire la yoo xam ne mën na causer éjaculation précoce wala prématurée. D'accord sëñ Babacar ci côté boobu ci néew kattan sax tuuti may ñëw fi waxtaanaat tuuti léeg-léeg nga dégg ñu ne góor parfois mu am jafe-jafe ci wàllu am doom parce que dañ koy dugalaale ci biir si nga bokk ndax am na ñoo xamante ne xëy na amuñu sax problème mu néew kattan mais problème bi nga xamante ne par exemple am doom dafay joué parfois ñu ne li war sax nga war a am doom daanaka matul waaw moo xam dafa góor ci boppam matul sëñ Babacar loolu dañuy dégg sax ñenn tey ci seen taxawaay nga ne loolu war nañ ko mën a multiplier parfois nag dina jaaxal ñu bëri parce que dañu naan tam parfois est-ce que loolu du taxawaay kàddu suñu borom parce que tam dafa am loo xamante ni du doomu aadama ko war a mën a sàkk. waaw loolu moom mooy mel ne rek tey nga naan xam nga jën yi fee ci géej gi tey boo bëggee ñu reproduire fi ñu nekk tey du am dara lu leen déranger loo xam ne daf leen di dàq ba pare du am dara loo xam ne daf leen di rey ndax zone boo dem boo xam ne dafa war a am ay jën yi dem ba benn instant ñu daw bu ñu dawee dañuy tuxu dem feneen dafa am lu leen dàq leen dàq nag moom ngay fexe maanaam jëlee ko fa parce que boo gisee lu mel ni jën ñu ne période bi lay am période bi du am période bi muy am day fekk dañoo jógee ci beneen océan waaw léegi bu ñu tuxoo dem ci beneen océan foofu la ñu mën a dund ba ci sax picc yi nga gis nii da ngay gis picc yoo xam ne nawet lañ fiy nekk duñu fi nekk noor parce que fañ nekkoon picc yoo xam ne tàngaay la ñu bëgg di nekk bu ñu demee foo xamante ne ni dañ fa nekkoon tàngaay ñëw dañuy daw dem feneen am picc yoo xam ne seddaay la ñu bëgg dund bu ñu demee fenn mu tàng dañuy daw dem fu sedd waaw te noonu la demee ci mbirum mànn yi fi ne mànn yi li tax du reproduire wala muy wàññeeku fa muy nekk zone ba muy nekk sperme bi en global
moom mooy tàng wala mu am lu mel ni lu leen di rey ba du ko attan nga defee wala njaan dañuy lompoñ yi seen bopp yi dagg yi seen génn yi dagg ndax fi ne ñetti façon maanaam fi ne boo xoolee feebaru mànn yi dana waral nit ki di am impuissance sexuelle waaw am impuissance boobu du ci sidit mais ci ndox la infection dina ko waral ah li ma kii tam sànq hémorroïde bu yàgg dana ko waral sidit dana ko waral nga defee léegi nit ki bu sëyee ba daanu mànn bi nu mu mel rek day fekk am na feebar boo xam ne moo ko def noonu ndax feebar mànn bi dafa bëri ay façon am na ci boo xam ne day waral nit ki mànn yoom di oyof toy yaa ngi di wax oyof ba nga xam ne day mel ni comme loo xam ne comme kii ni muy mel comme couleur bu mel téléphone day weex ba ëpp ba pare oyof am ci boo xam ne day am xet nga xam ne bu nit ki séyee ba daanu rek xet bi day mel ni comme xetu jën day sëcc xet bi day sëcc loolu en général boobu itam feebar la ci feebar mànn yi am ci boo xam ne day changer couleur sperme bi da koy dem ba mu jaune ba mel lu xaw sax sàcc beige boobu itam feebar la ci feebaru hémorroïde ci feebaru sperme yi yaa ngi di wax bu defee yooyu yëpp dana dal nit ki dana manifesté wu tam seen ay bu ñu defee rapport mu feeñ ak yu mel noonu. tabarkal sëñ Babacar ñu ñëw ci solution bi nag lan mooy solution bi. waa xam nga solution bi moom faju la. mooy faju day traitement am nag moom ñu bëri dañuy jàpp ne feebar la boo xam ne dañu koy faj ci ay semaines. fekk ne bu traitement boo xam ne ci ay semaines lay wér. traitement la boo xam ne ci ay weer lay wër parce que tey nit ki bu seeyee ba daanu sperme bi mu génnee ma reproduction bi def na 6 mois avant loolu parce que par 6 mois lay reproduire loolu moo tax bu nekk traitement boo xam ne dafay mën a jël temps waaw bu ko defee léegi lu mel ni nag am na ay kii yoo xam ne bu ko nit ki dee jël mën na yokk kii am waaw mën na yokk ay kii naturel yoo xam ne lu mel ni koko ndox koko ak koko kii bi ndox bi mooy lu weex loolu nga xam ne defagul formé loolu baax na ci góor trop lu mel ni ki yàpp mbëtt yaa ngi dégg wax ji waaw itam baax na ak yeneen yoo xam ne comme dafa émission dafa gàtt moo tax waaw looloo tax xam nga bu ñu waxee les ministre sëriñ Babacar yaakaar naa ni daanaka xaw nañu xabaawal waaye tamit nag askan wi sax da koy jar parce que xam nañu tamit li nga xamante rek moo di solution baa ngi fii ba tax moo tax ñu toog mais inconvénient yi moo ëpp tam ñu ngi koy leeralee kon mu mel ni rek mbokk yi numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi 77 la 755 24 24 wala 77 864 25 89 Serigne Babacar Diop di leen fàttali rek fii si résidence am ginnaaw di ngeen si noonu ki néew kàttan ni mu ko décortiqué waaye tamit di ki def ay traitement yu am solo. sante kon nga xam tawfiq wadi xaadawul ilaamu xad abdayaaliya maaloo daamu Cheikh Babacar